xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD dañ koy door rek mbirum Diomaye Faye moom mii di plaider ngir ab Afrique boo xam ne bu moom boppam lay doon waaye dafay maîtriser li nga xam ne am na ko ci wàllum énergie. le président Bassirou Diomaye Faye daan nay woote ab changement boo xam ne bu profondé zone maanaam bu xóot ci manière bi nga xam ni Afrique daf koy aborder ay ressources naturelles yoo xam ne daan na koy am loolu yi mu nekkoon 4e sommet boo xam ne mooy sommet MSGBC. Oil Gaz PAO 2025 ci Diamniadio moom mii nag mu fa doon défendre ab vision boo xam nag daal continent bi dafay affirmé wu comme ab secteur stratégique capable de transformer et valoriser ses richesses plutôt que de se limiter à l'exportation brute selon lui. moom nag daal ba tey mi nga xam ne pays yi nga xam ne ñoom ñoo bokk ci MSGBC ñoom ñi dañoo war a intensifier coopération bi nga xam ne am nañ ko ngir nag daal di taxawal ab marché boo xam ne énergétique lay doon bu cohérent waaye tamit daal di appuyé wu nag ci ay politique harmonisée et des infrastructures partagées. waaye ba tey ci loolu yi mu daal di adressé nag investisseurs internationaux yi moom chef d'état bi nag daal di nañ insisté ci ab orientation nouvelle yoo xam nag daal dafay nekk ay projet énergétique yoo xam ne dafa war a contribuer ci lu jëm ci xëyum ndaw ñi waaye tamit lu jëm ci innovation ak développement industriel local. waaye ba tey muy cité nag daal lu jëm ci initiative comme le projet gazier GTA symbole de la capacité africaine à mener des chantiers d'envergure. waaye nag lu jiitu loolu yi ma ginnaaw ba mu daal di après nag ci lu jëm ci ab extension de cette dynamique à toute l'Afrique de l'Ouest moom Diomaye Faye mi nag daal na jàpp ni investissement bu nekk nag dafa war a nekk ab moteur de prospérité commun waaye nag nekk ab levier boo xam nag dafay transformer durablement li nga xam ni moo di ngir askan bi. état bi daan nay lancé ab audit biométrique ngir nag daal di assainir daal di moderniser tamit gestion des agents publics. le gouvernement sénégalais daan nay enclenché ab nouvelle étape ci lu jëm ci réforme yoo xam nag ay réforme administrative la daal di lancé ab audit physique ak biométrique daal di dessiner nag ngir daal di leeral effectif yi nga xam nag daal nañ koy am ngir gën a encadrer masse salariale bi waaye tamit moom ministre bi nga xam ne moo di fonction publique Olivier Boucal daan nay wax ne opération boobee nag daal nañ koy def ngir nag daal di am ab système de base boo xam bu intègre lay doon ci wàllum gestion des ressources humaines yi waaye tam nekk loo xam ne indispensable la ci ab administration performant et transparent. près de 189 000 agents sont désormais recensés maanaam kon recensé gun nañ kon lu ëpp 180 wala lu jege 189 000 agents ci ab cabinet boo xam ne cabinet bu spécialisé la moom mi moo leen accompagner autorités yi ci démarche boobee nag mu nekk démarche de modernisation. ministre de la fonction publique ba tey nee na loolu yi dina servir ab terrain de pilote de ce mois de décembre ginnaaw nag daal ab déploiement global boo xam ne war nañ ko amal janvier jëm mars. audit bi nag daal dinañ ko complété ci ab plateforme numérique boo xam ne dafay regrouper l'ensemble des agents y compris ceux relevant des statuts spécifiques comme les militaires paramilitaires et magistrats confiés à Olivier Boucal loolu léegi ab annonce boo xam ne ab annonce de restitution des résultats en avril la ñuy espérer nag daal loolu yi dina nekk nouvelle boo xam ni ab approche lay doon rompre avec les échecs des audits précédents et permettre enfin d'obtenir des données fiables pour une gestion publique plus efficace. Budget 2026, l'État muscule ses ambitions territoriales et sociales. L'Assemblée nationale 2025 l'Assemblée nationale daan na validé budget bu toll ci 250 milliards de francs CFA ngir ministre bi nga xam ne mooy wàllum urbanisme daal di confirmer nag volonté bi nga xam ni gouvernement bi daal dina koy am ngir accélérer li jëm ci wàllum transformation territoriale ci réewum Sénégal. ministre bii di Moussa Balla Fofana mi nga xam ne moo jiite boobu le département financement boobee nag daal dina soutenir lu ëpp lu toll ci 5 axes majeurs bokk na ci planification stratégique au développement urbain et rural waaye tamit gouvernance locale avec plus de 124 milliards francs CFA dédiés au financement du développement territorial. L'exécutif mise en clairement sur les investissements et structurants destinés à moderniser les villes, dynamiser les zones rurales et améliorer durablement la cadre de vie. ba tey ci fule boobee député yi ne daan nañu examiner le budget 2026 du ministre de la famille loolu yi daal di jëm ci 134 milliards de francs CFA benn partie bi ñu daal koy consacré nag protection sociale. 3 programmes phares structurant cette enveloppe: la gouvernance administrative, la promotion de l'autonomisation économique des femmes et le renforcement de la prise en charge des groupes vulnérables avec plus de 104 milliards francs CFA orientés vers la famille et l'enfance. gouvernement bi daan réaffirmer nag priorité bi nga xam ne am na ko ngir tabax ab système social boo xam ni ñëpp ci bokk waaye tamit daal di wàññi précarité bi ak tamit daal di soutenir population bi ñi nga xam ne nag ñoo gën
gën a facile. Première médicale à Dakar, une valve aortique implantée sans chirurgie ouverte. L'hôpital principal de Dakar daal di franchir ab cap historique en cardiologie daal di réaliser nag première implantation percutanée des valves aortiques effectuée par une équipe sénégalaise mu nekk nag ab technique boo xam ne dafay éviter lu ñuy wax l'intervention chirurgicale lourde loolu nag daal di tax kon daal di mën a remplacer valve défaillante de patiente octogénaire avec une précision remarquable. Opération bi nag daal nañ koy amal par ay spécialistes de service de cardiologue loolu daal di am ab tournant boo xam ne nag bu am solo la ci prise en charge pathologie cardiaque sévère au Sénégal di lu am solo loolu kon. Moguette di Mohamed Diallo di ab sénégalais bu doon yëngu fële ci États-Unis lan nañ ko placé en garde à vue tey jii ca dikk moom mi nag ñi ngi koy toppee ak luubal ci lu toll ci juróom-ñaari oto yoo xam ne mu nga jóge ci États-Unis moom Moguette mi ginnaaw bi nga xamee ni tere woon nañ leen moom chambre de commerce ñi daal di jaay yooyu lay oto moom Alaaji Mohamed Diallo mi nag dafa mujjee jaay oto yooyu waaye ki nga xam ne moo ko yóbbu ci yoon di koo xam ni ab investisseur la bu ci dugaloon lu toll ci 66 millions de francs CFA waaye nag ginnaaw bi nga xamee ni oto daan nañ koy jaay moom mi lam ca dugaloon gisu ko maanaam furaas kon daal di xëddeem ci loolu yi nag moo gét biñ ko tegee loxo xam ne na ni jaayul oto yooyee waaye daal fu mu teg oto ya lu munta wane benn yoon loolu kon moo tax ñu daan koy placé en garde à vue keneen ki nga xam ne nag ab complice la ci boobu la mbir jamono ji ñuy wax ak yéen ma nga ca réewum Maroc dafa daal di daw. El Hadji Abdou Aziz Ndiaye moom mi nga xam ni moom Aziz Global Company wala Aziz Global Company moom mii nag victime la ci ab détournement wala ak càcc gu doy waar lool lu toll ci 110 millions de francs CFA la ñu wax ni moom lañ ko daal di dérobé li ci gën a doy waar nag mooy ki def lu ñu mel maanaam ami d'enfance am la xaritam kon bu yàgg lool moom moo def lu ñu mel Alaaji Abdou Aziz Ndiaye moom mii muy xam ne nii ci weeru novembre wala septembre ci la jébbaloon ab lettre de démission am te amul woon nag dara loo xam ni moo taxoon mu daal di koy def waaye ginnaaw ba Aziz Ndiaye ci jamonoy gàmm gi ci la ko waaj doolu toll ci 6310 bouteilles yoo xam ni diwlin moo ci nekkoon yu 20 litres yi loolu nag buñ ko xaymaa mooy toll ci 110 millions de francs CFA ginnaaw bi nga xamee nag Aziz Ndiaye daan na koy yóbbu ci yoon bi mu découvrir boobu la mbir moom ak ñeneen ñaari nit yoo xam ni ñoo nekkoon ci magasin bi doon gérer stock bi ñoo def ji ju mel waaye moom mii nga xam ni nag kon daal moom la ñu wax ni xaritu Aziz Ndiaye la daan nay nag fay xaajub lañu leen di toppee wala kon biñ ko jàppee joxe na lu toll ci 40 millions ak sax ab oto boo xam ne yoroon na ko mu toll ci 18 millions njëgu oto bi loolu daal di boole joxe ko nag boo ko xaymaa kon dafay toll ci 58 millions yoo xam ne joxe na ko ngir nag daal di régler mbir mi à l'amiable bu ko defee moom mi mu daal di mën a dem kon jéem a rassembler gestes yu koppar mën koo fay promoteur bi wala promoteur bi woon di Alaaji Aziz Ali Ndiaye jërë ngeen